Assalamualaikum. Assalamualaikum wat banen yon ñu leen di nuyu wat di leen siar rek di am waxtan ak yeen rek batay ñu ci alibi gis ngeen ko fi mom newet rek nga ñew fi xol sa beut fo gis mu werta da gantax waye nor mom day wo kong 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 jamono ji mom salam dafa wo dafa deugar kecc dara lu toy neeku fi ta man nak pour man wax deug yalla jamono warna wessu fofu parce que limuy taw yop bu amone gouvernement yo xamné né bay nañ xel sen ndaw yi liggéey wala sen dëkk yi gox manam sen dëkk yëpp liggéey wax dëgg yalla dañu dimbalé même xam nga mbir dang koy commencé sax manoko yeggalé yëpp parce que tay mënu ñu wone ben président mëna def lepp ci ben mandat wala ci ñaari mandat dédét mais da ngay commencé su kene ñëwé yeggalé mais gisaguñ ko commencé ko xamné ni tay ya nga jappalé baykat yi ci mbayam nor ak nawet non lulul ne borom xaliss yi ñoy ñew jënd yenn suuf yi lor baykat yi jënd seen suuf jël leen employé yo xamné danaka seen salaire bu dégg salaire bi sax du mel nonu han xolal fi rek fi donté na dëkk yi jégé na mais digënté dëkk ak dëkk lu mu jégé lég lég amna dëkk digënté yo xamné mëna 3 km amna yo xamné mëna 4 km han légui nak dama lima gëm rek 40 mètres carré wala 50 mètres carré koku su amé ndox wax deug yalla war na fa meuna bay lo xamne donte bu ko jaayal sax mom man ko dundé té sax dina am lu mu ci jaay ndax luma yang fi ah doyna war jamono yiñ tollu ni nit ñangi naan est ce que saako engrais du jar 20000 daw amna ño xamne ni luñ ko jëndé duñ ko wax kenn té lolu rep yara dal gouvernement mënu ko wéssu ndax bo démé ba jaay sa usine engrais jaay ko ño xamne dañu produit di ko yobu bitim rew sa war rew amul lolu mom man lu mata sétan la lu mata taw la lu mata jangal la parce que fi all bi ñu gis ni fo xol xam nga ne jamono bi bu amul engrais yalla rek xam mais sa nawet mëna soxé trop mëna soxé ndax all bo xam na ñi xeyna téméré ati at lu wala téméré at ak lu tek ñu koy bay té diir fi ngay bay dang koy bay sa nawet mëno am suuf bu reuy bo xam na ni té da nga nan da ngay bay fi ran bu déwé nga bay fa la dédét fi ngay bay mom ngay bayat déwén ta amulo bu amul engrais doko so baye du bax engrais bi jamono ji dafa am njeriñ ci salum te tay bo xolé gis nga all bi fi ñu gëna bëri tay su wote amé fo compte dekk bo compte tay bo amé 100% 60 nangam yëpp présidence ñokoy mom manam nguro koy mom opposition bi lu ndaw lay am ta batay ñom taxul ñe nguur te tay jamono ji papa bo ci waxal billahi bo modou ñu dafa la dok nga dé ci lan tay bo bëggona wone makassala jappalou len dafa lu len dara jala né la ñom ñu bayila yow dafa la dok nga dé té loolu lu am la ndax fiñ tollu xawma lan la nak xaw lu xew té tay bu dé wala bourse ak ay xaliss ndaw yi ni tay ñi may wax ni ko ci xol ay atam passé na juroom ñaar fukki at wala juroom fukki at ak dara ok makassala bam fi toggé légui passé gul fukki at kon yow li nga dundon ci ñen fukki at ki la yoron ba ngay dund ko ko ngi fa ba legi xam nga li jot li war moy ñepp dañu wara tok kene ko nek nga tok sa xol ba xam ñan ak lan lañu wara def bu suquli suñu gox mais dedet ñi tok di wérante amul kenn ku sey gene xam xam lolu wax deug yalla jamono bi wessna fofu all bi dañ ci wara mëna japp all bi tay li ñay bay wallahi war na mëna yor Senegal tay fi mbayam nor ak mbayam nawet yeb dafa wara mëna am fa warona man am gis ngeen feul sama kanam amna beu deuk bo xamne amona deet li ñu wax dex bu ndaw mais gis nga gaay bañ ko morang tubab tiaayam passé wul tay ñu ñew parce que de ku ne xamne ne day tey ndoxam nawet ba nor bi jeex te du mise mais ba ñewé bëgg seen ndox mi jar fi dafa am ben forage bu nekk fa la ba ñewé bëgg ndox mi jar dañ leen nax ne leen dañ leen waqila deet bi te de ku ne xamne suñ ko waxe rek mo commencé ngiss xolen gogu tiaay ta amna fi te beuri na ci gox yu bare non la len def ak lorange go xamne lañ len mujj indil te lolou wax deug yalla doxul lu ñaawla lo xamne ni ah ñi genn ñep xamnañ ne gouvernement fi won dawul fi dara bu kenn nak nan ay courant ak dér parce que courant amna lu ko gëna ñëk amna lu gëna taaw day digënde dëkk yi fo ci bëgg dem di bëgg dé waaw fo ci bëgg dem di bëgg dé parce que du wax ma sa rana mais yoonu baax né ko
amul te nak li nek capital lay wara 200 milliards ci all bi yeb kenn ku nek yegne ci rew mi nga dekk mais tay bo amé malade pour nga go yobou ko hôpital mo modul febaram bi day yok parce que yoon yi mi jaar bak fa problème la te ku nek ngoy joy mais amuñu safara ba légui légui nak kenn ku nek yay xol parce que kenn du wotel place kenn ku nek sa carte ya ko yare diko wotel sa bop kenn ku nek na bo teude war nga xol li lay jëmala kanam waaw kan mo tek projet yo xamni fo nga ne wala yaakar nga ne sa carte ni yalla ak mbaxam bu ko yeggale da nga gis sa bop ci rew mi ngeen joxoko ki nga xamni nak tay bu fekke ah jox nga ko wala yaak nga ko jox te giso dara nga jëma set fenen nak set la len ba xam nak la ah waaw man de lula gis man